julli ci yonent bi te lii ñu jëm ñu gën cee am yaakaar naa ni Macky Sall bi muy instauré parrainage parce que parrainage amul woon 2012 moom 2012 su fekkoon ni parrainage am na ndax booba xalaatul woon ne day doon président de la république dafa defoon ne day dem élection législative rek am groupe parlementaire am na kilifa yu ko yëg fii ci Touba kon su ko yàlla dimbalee mu dem bay wuti présidence de la république président Abdoulaye Wade ci ni nga nekk démocrate yombal lépp ba mu mën a accéder nekk président de la république yaakaar naa ni kooku tegaluñ ko woon benn galgal waaye yàlla bu la dee dimbale day transformer galgal yi ci ndimbal loo xam ni dugal nañu ci pré-campagne mu dal sunu xel lool nag bi ñu ñëwee Touba ndaxte Touba gii nu ñëw xamante ne ñoo Touba am nañ fi cër am nañ fi kër waaye nag Touba yi delloo nañu ko ñuy sant yàlla bu baax a baax waa Touba engagé wu nañ tey ci ngoon waa Touba xam nañ lan mooy seen problème waa Touba xam nañ lan mooy faj seen problème wax nañ ñu ko engagé wu nañ ci ak ñoom parce que ñun suñu programme dañ koo def ci li ñu jàng mooy gouvernance territorialisée buñ ko bëggee tekki mooy jëli état ba ca Ndakaaru andi ko fii ci Touba bu ñu ko andee ci Touba lu état di defar Sénégal yépp état bi ci Touba defal ko Touba suñu waree jàng ñu seet njàng bi ci Touba nan la bindoo ñu ne njàng mi ci Touba ñiy jàng ci Touba bëgg nañoo jàng français waaye itam njàng mi leen ñor mooy alxuraan njàng mi leen ñor mooy xam-xamu diine ñu adapté njàng mi ak localité bi ñu nekk bu ñu dee faj ñu def la nga xam ne digle woon naa ko parce que man du ma bind lu programme boo xam ne du ma xam lu mu doon programme yi ma proposé Sénégal yépp dama cee jaar ba jàll ndax bi ma nekkee ministre de la femme dama ne woon dëkku diine yi nga xam ne dañu fay faj nañu fa yóbbu jigéen ñu ni dëkku diine nuñ fay yóbbu jigéen man leen kilifa yi bu ñu feebaree dañuy dem hôpital faju ji waaye jigéen ñi nga xam ne mënuñoo dem hôpital te nekk ci dëkk bi góor waru leen a laal jigéen a leen war a laal looloo dëppook suñu diine mu mel ni wér-gu-yaram goo xam ne boo koy saytu da nga koy dëppaleeg suñu diine man foofu la sama programme tëdd maanaam amener l'État vers le local nga xam ni lu état am dafay nekk beneen état bu boobaa dootuñu soxla laaj statut spécial pour Touba waaye itam lépp loo xam ne mu nga ca dëkk ba itam di ngëneel na des ca dëkk ba bu desee nag ñu dooree jox yéegal ca kaw keneen desal yéegal ca kaw keneen desal yéegal ca kaw bu ñu dajalee jox ñi nga xam ne amuñu moo tax suñ ko defoon tey waa Kédougou dara du leen naqare parce que seen or ba nga xam ne buñ koy transformer dañuy fay internet bi pour bañ xale yi filmer nañ naka la or bi di demee bu boobaa or ba dana leen jariñ ba des ñu door koy génne boo demee ICS gële ca Mboro nga xam ni usine ba la ñuy transporter indien yaa koy jël indien yi duñ fa sax jël ab chauffeur bu dëkk Sénégal loola lii programme bi ma proposé day bañ loolu ñoom ñoo koy jël ñoom ña fa dëkk jariñoo ko ñoo koy jaay ñoo koy exploité buñ ciy jaay baykat jaay phosphate baykat xam nuñ koy defee ba mën koo génne comme bu njëkk la amoon avant Macky Sall di nekk ci réew mi nga xam ne ICS demoon na ba engrais mu di ko transporter di ko yóbbu ay Burkina Faso ak di ko yóbbu ci yeneen dëkk yi bu ko defee dinañ dem ba ci programme bi dinañ xam lan la jaboot soxla dëkk bu ñu dem dinañ xam la fa gone yi soxla dinañ xam la fa jeunes ya soxla dinañ xam la fa jigéen ña soxla dinañ xam jigéen yan façon financement lañ soxla yan façon formation lañ soxla li ma daan xuloo naka jekk ndax bu ñu nee njàngum jigéen moo gën a tuuti ci région de Diourbel ñu ne waaw parce que waa Touba du ñu dugal seen doomi école man leen bu leen ko waxatee jigéen ñi nekk Touba ñoo gën a jàng waaye nag mu ne man ko da ngeen di dem kër Soxna Waalo ngeen fekk fa xale yi jigéen ñi fa nekk door a xam ne jigéen ñaa ngay jàng wala ngeen dem kër Soxna Naata fekk fa jigéen ñi fekk xam ne jigéen ñaa ngay jàng wax la ngeen dem kër Soxna Moome fekk fa jigéen ña xam ne jigéen ñaa ngay jàng
wala ngeen dem kër soxna may fekk fa jigéen ñi xam jigéen ñaa ngay jàng mu ne ma man ko mais scolarisation des filles bu ngeen ko jëlee yamale ko ca classe yi nekk ñu Touba waaye am na yeneen classe yoo xam ne ñu ngi ci Touba te fa la yar ba gëne fa la njàng ma gëne fa la alxuraan ja gëne te yooyu ñooñu nag ñoo jara yar parce que xale boo ci yar bu demee ci këram day jaraat ñeneen mel ni maam jaara yi ca Poroxaan kon loolu mooy programme bi nga xam ne dinaa ko bokk ak waa Touba mooy li nga xam ne tey bu ñu ñëwee Touba xam ni dañu fi war a développer le tourisme religieux ñu xam ne tourisme religieux boobu mën na am di alal ci kaw mu ànd ak njëkk ak yiw ak bañ a indi lenn loo xam ne sëriñ bi nanguwu ko waaye itam mu nekk gouvernement wu boppam boo xam ne moom mooy xam fa metti mu fajal ko boppam ndax alal ji nga xam ne dugal nañ ko fi ci inondation yi alal jooju kenn xamul lu mu doon ba ñu nee gongo ca ëllëg sa rek inondation bi dàq nit ñi mu tombe loola day dañ bu boobaa dinañ xam fa mu mettee ñu faj inondation yooyu te nag wax dëgg yàlla marché Ocass bi nga xam ne moom dong la ñu am waxtu wu nekk ñuy dem ci def ci marché bi naka sudul noonu te ñu xam fu mu jóge délocaliser nañ dem marché Mame Binta dem nañ yóbbu ci yeneen marché yi waaye taxul ñu am lu ñu bëgg centre commercial li ñu bëgg amu fi dama ne loolu bu ñu ñëwee dafay jeex parce que waa Touba ñooy saytul seen bopp seen yëpp kon loolu laa bëgg ñu yombal ko niñ koy yombale mooy galgal bi nañ ko soppi muy suñu baax nañu ko soppi muy li gën ci ñun ñu dugg ci nit ñi waxtaan ak ñoom jël seen carte d'identité parrainer seen fiche yii nga xam ne li ma ci gën a neex mooy kenn ku ci nekk tey xam nga li nga xam ne mooy ëmb fiche bi moo nekk tey ci fiche bi muy 28 hasard amul yàllaay séddee hasard amul loo bëgg di ñaan ko sunu borom mu dal sunu xel lool dal sunu xel ba may tàggoo pour dugg ci présidence gi dama ne sëñ Muntaxa mu ne waa man ko ku fi toog rek am nga cër te yow sa cër mooy liggéeyal Maam Jaara kon balaay sa foog nga am Maam Jaara il faut que Aïda Mbodj mii falu Touba am cëram nekk Maam Jaara bettuñu parce que ki doon sosal Sonko ba mu koy sosal dafa bëggul woon Sonko bokk ki doon attaqué Sonko booba ba léegi dafa bëggul woon Sonko bokk waaye duñu découragé mësuñoo découragé ndax waxtu wu ko galgalee rek yàlla ñëw ak ay mbiram du tey nit ñi dañ naan 2021 lu jiitu 2021 ba nëga ni ñoom tàggoowuñu ak Sonko ca biir assemblée ci biti ca service am fu ñu toll ñu ngi koy galgal waaye fu ñu ko galgalee rek mu jéggi jàll yàlla di ko dimbale bii itam am nañ espoir ne dina ko jéggi jàll ndaxte ñoom loolu la ñu bëgg loolu la ñuy fexe waaye du loolu mooy am ndax li leen dal tey boo jëlee ku légitime nga génne ko ni ku légitime man damay substituer wu au juge électoral ba nga xam ni ku légitime man mi intérieur nga xam ne yow organisation élection yi dañ la ne woon yow waroo ko organiser da nga waroon def ni Ablaye Wade wut ku neutre koo xam ne farul fenn mu organiser élection yi looloo di maandu nga ni doo ko def ni duma ko def carrément ni duma ko def jël sa ministre bi substitué wu au juge électoral ñëw di tere ko bokk loolu fi lañ ko fekkoon xamoon nañ ko waaye jàpp nañ ne nañu dindee gàllankoor yu jëkk yëpp noonu la ñuy dindee waat gàllankoor yooyu dinañ épuiser recours yëpp ñun ñu ngi jóge bitim réew waaye foo dem ci bitim réew mu ngi metti lu xew ci Sénégal mu ngi metti lu xew ci Sénégal parce que ñoom pays de liberté lañu te gis nañ ko parce que dëkk boo xam ne ku yëngatu ñu tëj boo ñëwee ci sa siège ñu tëj ko xale yi amatuñu espace bu ñu exprimer woo ba dem bitim réew di fa exprimer woo loolu rek waroon na tax président Macky Sall ba mu ñibbisee mu xam ne man mii kat ni ma nekkee ak sama waa réew du noonu ba nga xamee ni bëgg na galgal Sonko la ko ca fekk mooy ruube boo xam ne jugu ko ndax tey xamuñu ñaata candidat yi ñëw am parce que comme ki war a nekk candidat légitime ci partem structuré légitime ci doxalam légitime ci résultat wu élection
kooku bloqué mu ngi koy jéem a bloqué mënagu koo bloqué nag ndax diggante xàcc ak dóor yi wu yàlla xaj na ci segum nag kookal lay jéem a bloqué ñeneen ñëw ñoo xam ne dinañ ko langal te xamul nag fi mu jëm